safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahahtali rabbal bariyatil badan. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye di delloo njukkal kuréel bi di Touba ca kanam nga xam ne initiative bu am solo bi jóge ci commission scientifique ci biir Touba ca kanam di ay waxtaan yoo xam ne dafa jëm ci màggalu Touba te ñu tànn ci ay thèmes yu bari thème bi jëm ci gànnaar sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak gànnaar Mauritanie ndax foofu tam dafa bokki nattu yi nga xam ne ci la ko suñu borom doon nattoo dëkk boobu di gànnaar sëriñ bi nag bu ñuy wax ci gànnaar dañuy tàmbalee ca maanaam tukki bu sori boobu mu tukki ndax tukki bi dafa yaatu Gabon ci la bokk gànnaar ci la bokk Mauritanie ci la bokk maanaam Mauritanie ak Thiène waaye lan lañ mën a jàngate ci tukki gànnaar googu ndax sëriñ bi moom bi muy dem dafa wax ne lii moo ma taxoon a jóg ñu ne ko lan mu ne tërbiya ak tarqiya ak defar nit defar doomu aadama naqaltani min watani daari salaam faruddani laha muafan ya salaam naqaltani minha li ajli tarbiya loolu mooy illa ji yaa xayra rabbin wali ajli tarqiya am na fi mu waxee sax ne yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faalu kulla ma yurid yow mi nga xam ne si yaa ma jële Daaru Salaam ngir lan ngir ma defar nit tërbiya tarqiya tasfiya yàlla nag ma fa delloowaat ci jàmm kon fi mu jaar fépp ay jaaruwaale wax metti na lool waaye suñu borom indiwaat na ko ci jàmm fay ko fay gu rëy gànnaar nag mënuñ cee waxti waxuñu li tax mu dem gànnaar ndax tubaab bi dañoo sonnoon ci moom jiim ci wet gu nekk waaye ba yàgg ñu ne diggante der bu ñuul ak der bu weex buñ ko yóbboo gànnaar dina fa fekk ñu ko ëpp xam-xam te nañ ko yaakaare ñoom ak it complexe diggante nit ku ñuul ak nit ku weex dina ci feeñ arab bi mu bindi ñee dañ koo nàmp kon mën naa mu ñoo koy gën a dégg waaye ndekete gànnaar gi ñoom dañoo mujj sax nangul Serigne Touba nangu yin woo xam ne ndax wolof yi sax nangule nañ ko noonu ak nit ñuul ñi ndax Serigne bu mag bi dafa teel a am himma waaye am dignité ci lu mu mën a doon ndax ba muy bind masalik dafa waxoon ne fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi nit ku ñuul doon gu doon nit ku ñuul taxut sa xam-xam gàtt wala mu suufe kon dignité boobu lu fa yóbbaale jural ko nag kañ ko boole loon muy Cheikh Sidiel Baba moom moo dem ba di ko taggal boppam nan ko wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi Sëñ Tuubaa bu amee ayib ji mooy jaamu yàlla ak jëriñ nit ñi am na keneen ko waxaat sax foofa ne ko ahabu sawtin ilayhi sawtu saa'ilihi ka anna saa'ilahu yu'tihi ma sa'ala Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa mel ne ki koy laaj dafa mel ne yow yaa koy jox ndax mbégte mu muy am ci boo koy laaj loolu jikko yi sanga yoo xam ne ndax sëriñ bi dama naan bu ñuy waxtaan ci moom buñ yem ci karaamaat yi ak yi muy def ci ay kéemtaan waaye nañ wax jikko yi mane ñëpp bu ko defee ñu ko cay roy waaye buñ dee nett li ay karaamaam ak i kiimaanam dana mujj yàgg ñu mel ne ku bëgg a fàtte jikko yi mane woon ñëpp moo jikko yi nit ku mat ci gànnaar googu xam nga yàgg na fa bari na lu mu fa taalif waaye dinañ ci jukki lu mel ne minanul baaxil xadim dinañ ci jukki lu mel ne lamir bu mislul Mustafa Muhammadi ak lu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminina ndax contexte bi mu taalifee wa kaana xaqan alayna nasrul muminina moo tax foofu dañ fiy jàngat ne am soxna su xàmmee te baax loo am solo la ci ab jullit ndax Cheikh Sidiel Baba mi ñu ko boole loon dem na ba càmbar ko xam ne kii moom li na ci moom bokkut ak li na ci ñeneen ndax dafa am bis xam nga naari ni ñu baaxoo def léeg-léeg ñuy tuxu dem fee mu ëpp am ñax ndax jur gi te loolu lu baax la waaye sëriñ bi moom dafa am bis mu ne ko xanaa yow da ngay roy samaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tuxu yi ngay tuxu boo jógee fi jógewaat fii ngir di mu ne ko déedéet man nag damay màng ngir am ñax ndax fii ñax mi jeex na ba bëgg a jàll sëriñ bi ne ko man mànguma ngir àdduna
damaa jàpp ne da nga doon roy sa maam sallallahu alayhi wa sallam waaye kon fii moom du mu fi jógewaat. wax nañ ne sax kàddu yooyu tax na soxna Cheikh Sidel Baba ñëw na ci moom jox ko ay takkaay ne ko xam naa nit ku baax nga koo xam ne jaamu yàlla rek la ñor lislaam rek la ñor sama borom kër bii nag bëgg naa nga jéggal ko ndax lim ma ne dañuy dem nga ne ko du ma dem daal gis na ne am nag manqué gu am biir kër gi ci wàllu jur gi. sëriñ bi bi muy taalif Wakana Haqqan xamuñu nu mu ko taalifee soxna si dafa ñëw indi ay addiyaam ba noppi sëriñ bi dugg ci biir néeg bi génne ñaari kayiti jimbilang xam nañ ko mooy fegg yu rëy yooyu nga xam ne day rëy sëriñ bi jàpp ci ñaari cat yi nga xam ne day tooy xib loolu nag kenn mënu ko wax ku gaayoo noonu ci am mbind moom bariwut nuñ koy gisee ñeenti xëdd yëpp tooy xib muy Wakana Haqqan mu ne ko nañ koy jàng téye ko ba mu wow ñu koy jàng ci la gisaat ak soppi ko foofee ca wàllu jurga. waaye li ñuy jàngee ci demu gànnaar gi ci thème boobu mooy sëriñ bi biñ ko yóbbu gànnaar li taxoon ñu yóbbu ko gànnaar illa bi mooy jàpp ne bu demee foofa du fa bari ay ñu koy topp ndax ay naar la fay fekk te dinañ am complexe dina am seen complexe waaye mujjoon na ñoom ñuy roy ci moom. li ma waxoon sànq ne sëriñ bu mag bi ay xar baax danañ ko nettali ci moom waaye xar baax bu mu tax ñu fàtte jëfam yu rafet yi nga xam ne war nañ caa mën a roy ndax xar baax xarxul aadati moom ci Sëriñ Tuubaa aada la waaye jëf yéen daan jaamu yàlla ak nam nekkee woon ak ñàkk jot ga ak himma gu réy ga mas nañu wax naa ci bari yu xewee gànnaar mas naa toog gànnaar di bind ba yàgg am jàkka juñ samp defe ko ay xer ak i sàkket ba noppi ñu naan ni mu taxawee baaxut ak baax na xaw naa mooy xibla wax nañ ne ca jëmm ju sell ja fa muy binde la yëkkati xalima gi daan ne moom de bu defoon nii waaye ci nangu ko suñu borom defal xabul tax na wax nañ ne xer yooyu ak sàkket bi dana bër mel ne lu ne diis jublu fa xalima ko jublu ñu xam ne jublu xibla gi daan ne mi ngi door a am waaye loolu taxut sax da koo def daal di wéyal am mbindam moo tax sëriñ bi dafa am lu ñuy jàng ci moom mooy ci Mauritanie wax nañ ne diir ba mu fa nekk lépp metti woon na metti goo xam ne te daana tere sax taalibe yi ñu yalwaani am na xissa yu bari yu ca xew ndax Serigne Moudou Mokhtar Mbaye ci mag ñi mu àndaloon la bokk ci gànnaar ak ñeneen ñu baree bari te loolu nettali nañ ko muy seere yoo xam ne ñoom seere nañ ko ci sëriñ bi sëriñ bi dafa am loo xam ne dañ ko war a jànge ci moom ndax gànnaar googu bu ñu ko fa yóbboo ñoom dañoo mujjoon di jàng ci moom ay jikko yoo xam ne ndax da ko daan wax ndax comme sëriñ bi day jariñ nit ci wàllu xel ki gàtt xel ak ku gudd xel yëpp daa wax naan ufiidu bil ilmil barida wan nabil insha man li yajudu bi qabul bi mu xamee ne suñ borom dañoo bind ngir ñu jaamu ko ba noppi wax nañ ne dafa wax ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna bi ko suñ borom waxee ci laa xamee ne caaxaan jeex na àdduna kenn waru fee toog as caa su ndaw te defee ko ci suñ borom loolu nag moo waral ab tàmbaleem ba fi mu yegg ba fi mu jeexale lépp ay ibaadaat la waaye àggoon na ci suñu borom foo xam ne kenn mësu ko fa àgg waaye bu leen fàtte ne it bi ñu ko yóbbu gànnaar nit la koo xam ne xañ nañ ko njabootam xañ koy taalibeem xañ koy xaritam xañ koy am di jàmmam mu dem wéet di fa jaamu yàlla wéet googu mu doon wéet di fa jaamu yàlla muy ci géej gi wala muy ci gànnaar benn bu ci nekk metti woon na ci moom waaye damay yee foofu ñu bari ñoo xam ne dañoo jàpp ne sëriñ bi li ko daan dal dawut metti ndax ay karaama wala déedéet sëriñ bi damaa jàpp ne war na ñoo xam ne bu fekkente ne dañ laa wax ne la kaay ci nattu yi te doo ko yëg loolu ñëpp ko man waaye nattu yi mu nekkee woon da daan metti ni muy mettee ci yow nit nga xam ne si nitu sama classe gi la rek bu ñu la defoon dara lu metti ni mu lay mettee moom nu ko raw lay mettee ci moom ndax mooy tax mu mën a am li mu bëgg ndax bu ñu la nee kaay mel nii te dara du la ci fekk su boobaa dina yomb waaye sëriñ bi suñ borom moo ko waajalal boppam ci jikko yu rafet yoo xam ne mooy tax ndax suñu borom dafa mel ne kenn du àgg ci moom ci jikko yu ñaaw rawat na buy na ci ab xol moo tax suñu borom dafa dindi ci moom mësal na ci moom sax waaye da koo musal ci kañaan musal ko ci naw jëf ndax bu doon naw jëf la mu doon jëf njëkk mu yërëm géej gi doyoon na sëkk waaye da ko wax xeeb ba dem ci géej gi dem gànnaar
génne na ci moom te musta ne ci moom it muy kiñaan te comme ne ci yow war nga da ngay njabootu sëriñ bi war ngaa jàng ci ne kiñaan moom sëriñ bi moom da daan ñaan sax yàlla génne ko ci bu fekkee nee na ci moom te waaye niwul ci moom wax na ne lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kawniya tahiral fuadi wal jasad damaa laabal sama xol ci kiñaan ba daray kiñaan jegewu ma kon loolu jàngat bi ma ci am mooy ku taq ci moom wala nga bokk ci moom wala nga koy tuddoo kiñaan wuta ne ci yow wala bu nekkee ci yow war naa mën deñ jànge nañ ci moom it na kuy bëgg nit na nga koy sopp ngir yàlla te yàlla tax waaye bu ko bëgg ngir alal wala bu ko bëgg ngir lenn moo tax mu ne xubbiya fillahi wa bughdi fihi yaquudu li ma kuntu astafihi damay bëgg ngir yàlla su may bëgg nit waaye su may bañ it damay bañ te yàlla tax dañ daa wax naan sax sëñ Tuubaa bu doon bañ kenn dana bañ noon yi muy nasaraan tubaab bi ko yóbbu woon te ñoom daa wax ne yàlla na nga leen jégal kon li ñuy jàngatewaat foofu mooy parce que dañoo boole ñaari thème wax ci gànnaar ji waaye wax luñ ca mën a jàngate lañ ca mën a jàngate mooy muñ lañ ca mën a jàngate mooy am himma am ay principe lañ ca mën a jàngate mooy xam-xam ndax xam-xam buñ ko fàtte ndax sëriñ bi ci xam-xam lay jëriñee taalibe yi ci lay jëriñee ñëpp ba tax na ñu bari dañuy jël ak ndaano ko teg ko palaasu xam-xam waaye ñàkk a xam sëñ bi la sëñ bi ci xam-xam lañ ko mën a liggéeyee waaye ci xam-xam lañ ko mën a jëriñale ay taalibeem lañ ko mën a jëriñale jullit ñëpp moo tax Touba ca kanam commission scientifique bi ay xalaatam rëy-rëy goo xam ne dinañ joxe ay duruus dinañ joxe ay mawaadi yoo xam ne dañ cee war di mën a roy ci xam-xam di ci liggéeyal Serigne Touba yëmut sax ci ay thèmes waaye dafa àgg ci mébét yoo xam ne dinañ dem ba sax di def ay université di màggal di def aljamia safariya di def ay école def ay dem bay am ay université yoo xam ne Touba ca kanam moo ko taxawal ndax Serigne Touba mënees koo liggéeyal te liggéeyaloo ko ci xam-xam kon Touba ca kanam foofu may profité di lancé waale ñëpp képp kuy taalibe wala képp kuy jullit ndax Touba ca kanam social ci xam-xam social ci santé ku ne teg na ci bët waaye nag dañoo bëggoon nit ñi gën a xam lan mooy liggéeyu Touba ca kanam ndax it nag diggante bu gàtt taxawal na fi mbir yoo xam ne lii may def nii ci la bokk te sëñ Touba damay delluwaat ci biir yu ne ufiidu bil ilmil balida wan nabil insha man li yajidu bi qabul sëñ Touba ne ci xam-xam laa jëriñ ki gàtt xel ak ki gudd xel loolu ñu ngi rafetlu liggéeyu Touba ca kanam bu baax ci biir loolu wante sëriñ bi bari waa na yuy xew ci yoonu murit yoo xam ne ca gànnaar ga ak ca géej ga ba mu demee Gabon wax dëgg yàlla sosewut noonu yoon wi loolu tam buñ jëlee ay maraaji ci sëriñ bi ci boppam ndax it nag xam gu mu xam ne jamonoy doxee tax na ba man baayaatu fil bahri si nii na wax di wasaana kulli an ahlil jahdi man képp maa àndoon nag ahlu badrin àndoon nag abraar yi di jaamu ji yàlla waaye man képp maa fa newoon di ko liggéeyal mu bàyyi boobu mu doon def nag kon kenn fekk siwu ko ca moo tax nem sose aw yoonam noonu la war a wéyee ba léegi loolu nag kon dañ ci jànge ne sëriñ bi mu nekkee gànnaar diir ba mu fa nekk li muy gàtt naar yi mujjoon nañ di jànge ci moom diine waaye di jànge ci moom jikko ju baax ndax Cheikh Sidil Baba moom ñu ko boole woon am na bis sax ñu wax ne sëriñ bi mas na koo wax ne ko tubaab yi ngay dugal ci sa biir néeg yi moom loo ci jublu mu ne ko dañuy samay xarit may mudaarantoo ak ñoom te lislaam nangu na ko mu ne ko yow defu mudaaraatu dawaraan ngay def dawaraan yaay wër di leen fekki waaye ñoom ndax ñoom seen néegi bopp yi duñ la ci dugal nga xam ne ci wàllu dignité dafa doon jàngal naar yi xeetu njàngalin woo xam ne ci kersa ak ci masla ndax am na benn bis mu ne ko tubaab yi de luñ la fonk duñu dugal ci seen néegi bopp mudaaraatu nag mooy fañ yem ngay yem daan ne ko yow defoo mudaaraatu daa mel ne da ngay def dawaraan maanaam yow dañoo taxaw benn béréb nga yóbbu di leen fekki loolu war nañ cee jàngate ne complexe war nañ koo génne ci suñu bopp ak ku mu ma doon ci àdduna ñoo xam ne li ñu yor moo gën a rëy leneen lu dul moom waaye ni ñu seetloo jamono yi léegi ji Serigne Touba ku nekk dafa mel ne Serigne Touba yu bari la yu bokkut te mel na Serigne Touba mi képp la benn jàngale bi képp la jàngale lenn jëf ji képp la doon jëf ñu ko ci topp waaye ku nekk da nga naan Serigne Touba ak leneen ci wàllu yow matière ba nga gëm bu ko defee su boobaa day mujj muy mel na Serigne Touba moo xam ne ku ne ak na nga koy jàngate ci sa intérêt yi bopp wala sa njëriñul bopp waaye dañoo bëgg ñu xam ne Serigne Touba wiisu woon leen lu dul rek Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ndax da daan jaamu yàlla nekkub jaamub yàlla
moom danaan jaamu yàlla nekkub jaamu yàlla waaye danaan nekk serviteur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon li ñu seetlu mooy gànnaar ji li ñu ci mën a jàngate man wala boog man li ma ci mën a jàngate te ñu war ko tey jàngate mooy ci tënk rek dignité ak dogu ak woy ak ñeme fitna ak ñeme coono ak njàmbaar goo xam ne du yox yoxi mukk. ndax am na fu muy wax ne ibadati ahsanaha tasawuf maanaam sama jaamu yàlla selal gi ma ko selal ba def mu ngir kenn ngir yàlla képp nga dugaluma ca ngistal moo tax sama jaamu yàlla taaru. am na feneen fu mu waxaat ne sax ci biir wax jooju daa wax ne samay noon mooy tubaab yi fexe nañ ba xupp keneen ku dul man ba fexe ba nga ragalin waaye man yàlla def na ci man mat goo xam ne ragaluma leen benn yoon. foofu li ñu fi jàngate mooy sëriñ bi coppet gi ñu ne ko coppet wala jël gi ñu ko jël yóbbu ko sauvé nañu bari ñoo xam ne mënoon nañoo demaale waaye dane taxaw leen ma dem su ma demee ba ñëw ñu bokk jariñu ma jariñ leen. ndax biñ ko yóbbu moo ne ñam fa nekkandoo nit ñu baax lañ ñu bëgg yàlla waaye nañ gisee mooy maanaam xëy na mënoon nañoo maslaa ba delluwaat seeni daara ak seeni kër di jaamu yàlla waaye moom fi mu tolloon fi Sëriñ Tuubaa tolloon ci martaba wala fi mu tolloon ci jaamu yàlla loolu mënees suñu borom du ko bàyyil. moo tax moom fokk dem rek la mën a def jël nattu yi ndax koo xam ne bi ñu la waxee ne la fii waroo fee julli muy gouverneur waroo fee wax yàlla nga taxaw daal di fay def ay bayit fa sansa daan ne ashhadu annahu l ilahu l waxidu wa anna ahmada rasulul aabidu maa ngi waat ne maa ngi seere na yow gouverneur yàlla rek ay yàlla te Muhammad mooy ab yonentam wax ji doon wax ju rëy ca fa mu ko waxee fi mu ko waxee nga xam ne kenn ñi moo ko faa waxee loolu rek doy na sëkk. mu ñëwaat ne waxattu rabbi allazi lahu l umur bi haadihi l abiyati fi baytil amir yow sa biir maanaam bureau bii mu ne ko mu ne ko fi laay wéetale yàlla ba nga xam ne yàlla dalaa digal ma nga war koo jaamu ma war koo jaamu man ma nangu jaamu gi yow nga lànk jaamu gi. xool leen boobu dignité ak boobu pëstéef ak boobu njàmbaar nga xam ne waxatoo sax ne ko waruma fi waaye da nga ko wax ne ko yow li ma war moo la war. ci la defee bayit tawxiidam yooyu mu doon def allahu jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad. moo tax bu ma déggee yenn daan koy di wax yenn waxin yu dëppwut ak ni Sëñ Tuubaa bëggee ngir yëngal ab jataay wala xumbal ab jataay wala daane ay nit amul solo booy wax da ngay wax te yàlla tax ndax sëriñ bi bu ñu exposé ni mu mel képp yam ci dana doy sëkk ci kiy jàngat mu jàngat waaye boo bëggee exposé ci propagande du am njariñ ndax sëriñ bi bëggutoon loolu ndax ay taalibe boppam moo koy tànnal boppam te loolu tam du ko bind wax ko kafayta nil kufra wa kulla man kafar wa bii hadayta nafaran ba'da nafar mooy mbooloo Sëñ Tuubaa nee na may tànn mbooloo moo xam ne seen ginnaaw may tànn mbooloo bu mbooloo waree génn may leen di génne waat indi meneen mbooloo loolu ngay gis koo xam ne Sëñ Tuubaa dànkaafu na ko bu yàgg wax ne waylun liman anniya maala mudbira ba'dal iradati wa anni sabara ki sax leneen ki woyof xel wala mu gàtt bopp wala mu mel ne xob ba leneen yóbbaale ko kooku yërëm naa ko ndax kooku wan na ma ginnaaw te su man ku ma wan ginnaaw yërëm naa la. kon dañ ci jàngate ne sëriñ bi moom mooy tànn nit yi boppam waaye àdduna ak intérêt bu mu tax ñu jàngate sëñ bi xeetu njàngatin woo xam ne bokkutoon li Sëñ Tuubaa bindaloon boppam ak li mu wax ne moom la doon. ñu ci biir gànnaar ji wax nañ ne am na foo xam ne si dafa wax ne man day sunu boroom da doon tànn waaye moom bi mu tànn dafa tànn loo Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko tànn naa Serigne Touba Xaadimu Rasul mu nekk sama Xaadimu Rasul maanaam mu nekk sama serviteur kon ixtiyaar gi xadimun wa azali maanaam moom moo njëkk sax ci ruux la ko tànne woon bi mu ñëwee ci yaram ci jëmm mu tànn ko mu tànnaat ko moo tax coono yi mu daj yëpp mu daj ko di gànnaar nag mënees cee wax te laaluñu dara ci géej gi ndax ñoom ñaar dañoo am alaaxa ci céyeen ji ak ci géej gi ndax sëriñ bi mënutoon a liggéeyal yàlla ba noppi ba jeexal te dimut foo xam ne njaboot sallallahu alayhi wasallam ña nga fa ba ñoom itam ñu nangul ko ak buñ ko waaye foog ñu nangul ko ndax mënees sa liggéeyal sallallahu alayhi wasallam liggéeyin woo xam ne lépp daa mat lépp matut gànnaar ji meneen mbir la ndax njaboot sallallahu alayhi wasallam ñoo fa nekk sarsaara gis nga bani daymaan am na fu mu naan xamdi li man xamdi nga ko ci waxeeti
lahu ridan da suxteen am na fu mu naan waaw hamdi wa sukri liman kulli bihi saara maanaam fu sar-saara googu dafa am ay denc sallallahu alayhi wasallam yi fa nekk te moom fu lu baax lekk moom la fa baaxal ndax sëriñ bi mu nekkee ci géej gi am na bis ñu wax ne dafa masaw jaayante ne du ma tudd turu sallallahu alayhi wasallam te waxuma wa Mawlaana ni du ma ne Sayyiduna ni ma Mawlaana waxaat ne du ma bind turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam te xongalu ma daaje maanaam turu Muhammad dama koy xongal ndax wane ne fonk naa ko nattu yi bokk na ci am na bis mu koy bind war a bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàddaayu xong yi jeex wax nañ ne bis boobu dafa wag jàllaa bi mu soloon jël xalib sot ko daal dagg yaram bi ngir dereti boppam jooju mu mën cee bind waaye am na daay yu ko dikkal yu xong ca waxtu woowa loolu moo fomb mbind moomu nga xam ne deret ji da doon jeex tàkk ba mu ñàkk deret ba lu ko cee lool lor ko ca waaye jarloon na ko te it foog ñu xam ne sëriñ bi risque yi mu jël yëpp ci sallallahu alayhi wa sallam muy ci géej gi bi muy julli muy ci gànnaar muy ci Gabon fu mu ci mën a doon bi mu koy jël xamutoon lu cay mujj daa jot rek mu def ko ngir xam ne lii war na ko waaye defu ko ngir da koo def ngir xam ne lii kat bu noppee lii moo ci mujj déedéet da koo def ngir yàlla jaral ko ndax dafa wax ne bu la yàlla jaralee da laa war a jaral sa bakkan kon loolu dañ ciy déggee ne yoonu gànnaar yoon la woo xam ne dañ ciy tënku pour wax waaye sëriñ bi mbiram yaatu na yaatu goo xam ne du gànnaar rek ci yéen am na ñu ci war a wax julli géej gi am na ñu ci war a wax waaye man li ñuy jàng rek mooy sëriñ bi daal jëmm la joo xam ne nit la woon ndax boo nee sëriñ Touba du nit leneen loo ko mën a def lu dul nit te nit moo gën a foor lu dul nit waaye nit la koo xam ne jaar na yàlla fu ko nit mës a jaar ba am ci yàlla lu nit mës a am ci yàlla loolu da koo bind waxal ko boppam dafa wax ne hibaatu man jalla anil misaali lii xalladat muhayyiral amsaali yàlla kat mayam yooyu muy maye moom mi nga xam ne amul moroom tax na kuñ naan mooy sama moroom may na ma lu mu mayit kookee moo ko wax de lii xalladat muhayyiral amsaali kon loolu dañ ciy déggee ne sëriñ bi nit la woon koo xam ne te it nag boo nee malaaka la malaaka yi dañuy servir nit ñi maanaam yàlla da leen a bind waaye nit ñee tax ñu bind leen bu dee jinne yi jinne moom nit wax xam nga ne jinne wax nañ ne wa laqad karamna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan maanaam bari waa noonu ma bind nit a ma ci gënal loolu nañ ci jàngate mooy aadama ba nga xamee ne sunu maam aadama ba nga xamee ne tooñ na yàlla orienté na ko ci la muy def ba mën a tub mu jégalu keneen ku dindi tooñ yàlla lëm xel ma ci mu mën a bañ a tub ba tey jii muy iblis kon day mel ne nit la yàlla gën a fonk kon Serigne Touba nit la bi mu nekkee nit ba noppi nag def lu nit mënut moo tax ñu xam ne fokk day am lu nit amut waaye buñ nee malaaka la nit moo gën a malaaka buñ nee jinne la nit moo gën a for jinne ak leneen lu ñu mën a wax te duñ mën a wax ne yàlla na ndax du yàlla moom moo bind Serigne Touba moo bind Yonent sallallahu alayhi wasallam moo bind mbindeef yi te lépp lu dul yàlla kawnu la kon ñu jànge tawxiid foofu ci Serigne Touba tawxiid ju mat sëkk joo xam ne da ngay jox yàlla place bi mu moom waaye bul xool intérêt yi àdduna ba tax ngay wax yoo xam ne ki ngay wax ngay bëgg mu daanoo ba am lu mu joxe amut njariñ Serigne bi moom boo ci nekkee doo tal sax di wax lu dul dëgg li ngay tal mooy wax na Serigne Touba meloon ndax kat moom ci dëgg la tegu woon ci dëgg la doon doxe waaye jamono ji ñu toll nii dafa mel ne yoonu murit dafa am yeneen yooni murit yoo xam ne dafa sosuwaat ci biir yoonu murit te loolu moom bu ñu seetloo yoonu murit ni mu sosoo ak yu baree bari yi ngay gis ci jamono ji ñu toll nii ni muy doxe dëpp wut ak la Serigne Touba defoon xam nga lu mu doon ay nit ñu muus wala nit ñu pànk ñoo xam ne ñi ngi gëlëmal nit ñi duñu wax ni Serigne Touba meloon waaye dañuy wax ñoom ni ñu mel far bëgg nit ñi fàtte sax Serigne bi di leen tudd te Serigne bi lañ war a tudd ndax kenn da koo jëriñu dara moom moo jëriñ ñëpp moom moo tànge ca ndab la moo tibb ca kuddu ga ñëw ne kaay leen jëfandiku ku mel noonu nag koo fi mën a dégg lu mu rëy Serigne Touba daal sëpp ci ñam wi tax ko ak may ga lu mu rëy kon la mu dese moo ko ëpp loolu daal lañ mën a jàngat ci yoonu gànnaar gi kon illa bi tax ñu yóbbu ko fa dañ ne bu ñu ko fa yóbboo taalibe yi du ko am doo ami taalibe ndax ay naara fa nekk te duñ ko gëm dana am seen complexe waaye ñoom mujj far taxawaay moo am fay taalibe am fa ñu ko topp ndax moom kat wax dëgg yàlla bi muy wootee waxul ne nit ku ñuul képp laa jëriñ dafa wax ne
inni ya abduhu xadimun lin nabi waaye naawiya nafi aqrabin wa ajnabi maanaam damay jariñ ki nga xam ne sori na ma mooy ka ca gànnaar ka ci àdduna bi ki ci Gabon ak ñam fa dajeel ak ka ca ci yéen waaye ki ci dëkk bii ndax moom waxoon na ne sax fii laay mujj ñu dema fi seetee ku ne ana sëñ bi ñu ne la ma nga fee lañ ko denc mooy foofu naan abdan xadiman maakisan fii Touba ñi jàng arab xam nañ ne muksu mooy loo xam ne day sax ci béréb ku dem fekk ko fa kon boo ko faaniya bi xal xutuba moo topp kon daal ñi ngi ñëwaat ci ñetteelu xaaj bi di gërëm Touba ca kanam comme niñ ko waxee woon ndax wax dëgg yàlla murid yëpp war nañoo xam liggéeyu Touba ca kanam am na ñu ko xam waaye am na ñu ko xamut xëy na communication bi mi ngi jàll ni mu war a jàlle waaye am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wax ne bu ñu amee xalaat bu rafet sax nañ ko ndax Touba ca kanam ñëpp la fi nekkal du ab kuréel rek Touba ca kanam sax amul leader Fall dafa amul leader kuréel boo amul leader nag yaakaar naa dana neex a liggéey ngis kenn du ci ngistal kenn du ci wanewu kenn du wane ne man maa jiite li déedéet da ngay dégg dañu def nañ dara da ngay xëy xëy gis mu sotti Sëñ Tuubaa noonu la daan doxee da ngay xëy xëy gis mu sotti kon ñu ngi woowaat bokk yëpp ci ak taalibe bi yëpp ak murid yëpp ñu jàng ci njàmbaaru Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye ñu jàng ci ne Serigne bi moom fay ko yàlla di fay la goo xam ne ñun danañ xam ne fii la tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem ndax am na fu mu wax naan sax man li ma yàlla may yàlla xamal na ma ne sax nag du lu ñuy peese ndax bari waaye gumba dañ koy jóor minal xadimi ilal maxdumi misaanu laa yantahi ajrahu kaylun wa misaanu maanaam loolu ci la wane ne jëfam juré jooju mu jëf ñëpp xam nañ ci lu ngeen fi gis nag ci yoon wi luy nuru ay caaxaan mbaa luy nuru lu Sëñ Tuubaa bëggutoon xam leen ni Sëñ Tuubaa neewoon na ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow kon fu waay nekk fekkente ne la nga yor baaxut bokkoo ko Sëriñ Tuubaa dara Sëriñ Tuubaa du deret Sëriñ Tuubaa jëf la ma ne ñëpp kon lu fi waay baaxle Sëriñ Tuubaa bokk na kook yow ma jox leen misaal mu ndaw ci sunu mag ñi nga xam ne jamono nag Sëriñ Tuubaa am na ci ko bi ko sëriñ bi ne secret alxuraan mi ngi ak man ci ay xalaatam te ku jege Sëriñ Tuubaa la ku baax la waaye doomi soxna piir man alxuraan ba mu ko nee secret alxuraan dama ko yóbbaale ci géej gi wax nañ ne sikki sàkk na ci waaye sëriñ bi rëdd na aw rëdd far ko lam mokkaloon dem mu rëdd aw rëdd lam mokkaloon ñëwaat mu ne ko nangu naa ne yaa ko moom nag ndax fi mu ne nii nag ku koy jëlee ci di ko delloo ci nii yow yaa ko moom kon daal wax dëgg yàlla ñi ngi sant bu baax ñi ngi jéglu bu baax ci xaaj bu njëkk bi waaye ñi ngi ñaaxaat taalibe yi te xam ne Sëriñ Tuubaa nañ bàyyi di wax ne Sëriñ Tuubaa lim defal diw fexeel ba yow defal ko loo xam ne da ngay feeñal sa yéene waaye sëriñ bi dina woote te bu wootee maanaam am na ñooñ te ji ndax sëriñ bi dafa jàngale ak joxe jàngale ak tabe waaw la mel ni suxu ak nay jegewuma kon ku bokk ci moom war ngaa raw ci moom ak tabe kon tabe mooy tax fii murid gi lu ngeen fi gis mu taxaw fi wàcc mu dal gi ak ay ci murid moo ko joxe moo ko taxawal kon maa ngi soññi suñu bokki taalibe yépp ci sëriñ bi loolee mu doon def ca gànnaar bañ koy tagg ci ak tabe ba nga xam ne boroom xam-xam yu mag yee tabe ak joxe ak dimbalee la fa nekkee woon wanafal wara fi subhi wa masaihi ñu fexe ba ku nekk rôle boobu nga joué ko ku ne jàpp ne musaadat insaniya ab taalibe moom la gën a war sax ci ku dutub taalibe donte war na ñeneen ñu dutub taalibe maa ngi jégalu bu baax di sant bu baax jërë ngeen jëf safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahahtali rabbal bariyatil badan